maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne agsi leen ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Kàllaamay informatique tey dama leen a bëggoon a wan benn programme bu ñuy wax Paint mu nekk ci Microsoft Windows programme boobu ma daf leen mën na leen a permettre pour ngeen modifier seeni photo parce que damay gis ñu bari ñoo xam ne dañu am photo yoo xam ne peut-être dana am luñ ci bëgg a modifier wala luñ ci bëgg a changer wala demee noonu. te duñ xam ban programme la ñuy utiliser te programme bi programme la boo xam ne dafa ñëw ak programme gratuit la quoi dafa ñëwaale ak ci Microsoft Windows. léegi su nekkee ne Windows ngeen utiliser man comme exemple bi nga leen di wan nii pour vidéo bi Windows 7 lay utiliser léegi ngeen ñëw fii ci kii bi bouton de démarrage bi bu leen neexee mën ngeen tàppee Paint comme nii Paint voilà. gis nga boo ko tapé boo commencé tapé ni moo nekk nii Paint moo nekk nii programme baa ngi nii léegi su ngeen ko ubbee par exemple su ngeen amee benn photo boo xam ne ngeen ko bëgg a modifier maa ngi da ngeen ñëw fii ñu bind par exemple coller bu la neex mën nga def coller à partir de par exemple nga ñëw ci photo bi nga xool benn photo boo bëgg a modifier par exemple jël fii benn photo. voilà par exemple imaginons photo bi moom laa bëgg modifier photo bi dama ko bëgg modifier modification bi nag ça dépend li nga ci bëgg modifier soit da nga ko bëgg da nga am loo ci bëgg a dagg wala yu demee noonu wala yaay xool daal par exemple photo option yi nga am bari na par exemple photo bi bu la neexee mën nga ko pivoter mën nga ko tourner daal par exemple boo defee nii photo bi day tourner mooy fi mu bind pivoter voilà photo bi mën ko tourner nu la neexee. léegi xaaral mu jëlaat beneen photo boo xam ne nii par exemple mu jëlaat fi beneen photo pour gën leen expliquer ngeen gën a comprendre par exemple nañ jël photo bi voilà léegi photo bi par exemple boo ko bëggoon a tourner mu nekk photo boo xam ne par exemple dafa juutu woon wala demee ngeen bëgg koo tourner voilà boo defee nii gis nga ni day tourner voilà gis nga. léegi su la neexee ni mën nga changer dimension photo bi par exemple photo bi nekk na nga ko bëgg a wàññi par exemple fii boo xoolee pourcentage la ko defal su nekkee ne par exemple da nga ko bëgg a wàññi à moitié mën nga def 50% par exemple boo defee 50 gis nga ni photo bi day wàññeeku gis nga ni photo bi daal di wàññeeku léegi tamit su la neexee mën nga ko par exemple bu nekkoon photo bi benn partie nga ci soxla par exemple da nga ci soxla nii da nga soxla loo ci bëgg dafa am loo ci bëgg a wàññi quoi ci photo bi par exemple. mën nga ñëw fii ñu bind sélectionné nga xool par exemple partie bi moom laa bëgg di ci photo bi soxlawuma ko nga def nii après nga cliquer ci couper voilà boo defee couper gis nga ni affaire bi day dem day kii quoi en même temps bu la neexee mën nga ci par exemple photo bi bu nekkee da nga ci bëgg a def texte mën nga def nii par exemple nga def ci texte nii texte par exemple benn texte laa ci bëgg a bind texte bi tamit su la neexee mën nga ko agrandir par exemple. yaay xool par exemple voilà gis nga ni texte baa ngi nii voilà ñëw ainsi de suite mën nga changer couleur bi par exemple bu nekkee ni texte bi da nga bëgg changer couleur bi par exemple bu bindee fii texte après mën nga changer boo ko sélectionné par exemple bu nekkee couleur rouge nga bëgg wala couleur bleue ça dépend yaay xool li nga bëgg wala verte wala demee noonu nga changer texte bi voilà gis nga nii. am option yi daal bari na quoi pour ngeen mën a modifier photo bi xool ni ngeen ci bëgg a def wala demee noonu léegi nag soo paree sa modification ba pare ba nga modifier photo bi ba pare léegi bu boobaa da ngay ñëw fii nga enregistrer ko nga cliquer ci enregistrer soo cliquer ci enregistrer automatiquement photo bi day daal di modifier wu. léegi tamit am na option beneen boo xam ne moo gën a gaaw par exemple bu dee modification bi par exemple bu ngeen demee par exemple fii ci image nañ dem ci image. ma ñëw fii ci par exemple photo bi laa bëgg a modifier par exemple photo bi laa bëgg a modifier da ngay def clic droit boo defee clic droit boo cliquer gis nga ni mu génne la option modifier boo cliquer ci modifier rek automatiquement daf lay génne photo bi gis nga nii nga xam ne photo bi day daal di ubbeeku ak parce que Microsoft xam na ne Paint pour la plupart du temps pour mën la permettre nga modifier photo bi bu ko defee boo ñëwee fii comme la wax boo neexee soo bëggee changer dimension bi mën nga ñëw fii. nga xool dimension bi la neex 50% par exemple yaa xool nga xool yi ñu ci bëgg a ku nekk da nga ko bëgg a dafa am loo ci bëgg a wàññi wala demee noonu en tout cas daal programme la boo xam ne
c'est pas tellement sophistiqué comme yeneen programme yi mel ne Adobe Photoshop wala demee noonu mais programme bi boo xam ne nii mën la permettre yenn modification yi nga bëgg a def sa photo yi nga mën ko def loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp.